Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala wa sallam wa barak ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi safoo site bi di Makane bi TV, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen di siyaara di leen jox seen wax di leen wax ne bu fekkee ne gan nga si kër gi ñu ngi sàkku ci yow nga abonné. bu fekkee ne rek daan nga abonné nga dolli di sem tey partager vidéo yi ndax daane ñu gën a mën a dimbale ci liggéey bi. ñu dellusiwaat tey beneen yoon fas yéene ànd ak yéen ci mawdo bi nga xam ne daan nañ ko baax ànd ak yéen ci àjjuma bu jot. tey nag baat bu gàtt lañ bëgg a waxtaane, muy baat bi ñuy wax itte. mu nekk benn baat boo xam ne nag gàtt na lool nag waaye bari ay njëriñ, doon loo xam ne nag daanaka àdduna luy dox lépp rek suñu borom dafa seet taxañ, ndax nit ki dafa am ay façon nekk lu muy nekk lu mu war a nekk wala am lu mu war a am. da si am yoo xam ne suñu borom moo koy def yoonu jaam bi nekk si, am yoo xam ne suñu borom moo koy def waaye jaam bi itteem mooy tax mu jot si wala mooy tax mu nekk. jaam bi nag bokk na si ñi nga xam ne suñu borom moo koy def mooy ndax ku ñuul la wala ku xees la, loolu yoonam nekku si. ku gàtt la wala ku njool la, ko yoonam nekku si. askan wa muy juddoo yoonam nekku si. askan wa muy juddoo yoonam nekku si. kuy am la wala kuy ñàkk la, kooku tamit suñu borom bindoon na ko bu yàgg. waaye nag gannaaw ba mu ko bindee nag li des lépp nag da ko aj ci kaw jaam bi fu mu kawale yitteem rek, fu mu aj itteem rek fa lay ay mbiram du toll. jaam bi ci itteem ci lay nekkee président, ci itteem ci lay nekkee aalim bi ñëpp di coow, ci itteem ci lay nekkee médecin, ci itteem ci lay nekkee yeneen ak yeneen yoo xam ne maanaam mën a su koo lim. ci itteem ci lay amee di mën a dundal ay baayam ak yaayam ak yeneen ak yeneen. kon da ngay gis ni adduna lépp luy dox itte da si dox. moo tax jëm itte jooju noonu ñu bëgg a waxtaane si la nit ñi rawante. gis ko yoo xam ne ba muy am la muy am yaa ngi toog di ko xool, mu ngi fàgg la muy fàgg nga toog di ko xool, kooku mënu leen a yem. loolu nag ñaare lii gën a tax itte yi di gën a rawante mooy gën a xam li nga bëgg lan la. ka la gën a xam la muy bëgg rek moo la ëpp itte, te ka la gën a ëpp itte moo la ëpp réussir ci mbir ma muy sàkk. li nga wax kën mbir ma ñuy sàkk moo la si ëpp itte, te ki la ëpp itte ëpp la réussir. kon baat la boo xam ne baat la bu bëri njëriñ te gàtt. moom nag daanaka moom lañ bëgg a waxtaane. kon itte moomu noonu nag buñ ko waxee di jéem a dellu ci maanaam loxo bi, mooy ma hamma bihi min amrin li yafaalu. lépp loo xam ne nit itti woon na ko rek ngir def ko rek, loolu la ñuy tuddee itte. ci biir loolu nag ni ma ko waxee sànq lañuy wax ne
innahu azimul himma aw innahu saxirul himma léegi ñu ne ko ñu ne moom ku màgg itte la wala ku suufe itte la aw innahu la baidul himma moom ku sëri itte la itte yu sëri ci lay am. waaye Ibnu Qayyim ba mu koy taxrif dane wal himmatu fi'latun min al hammi wa huwa mabda'ul irada walakin xususuha bi nihayati irada fal hammu mabda'uha wal himmatu nihayatuha nee na maanaam himma bu ñu koy waxee jëf la ci hamma ci itte waaye bu ñu koy waxee nag moom hamma googu mooy tàmbale waaye nammeel mooy yow li nga bëgg tàmbale bi fi mu tàmbale waaye nag jëmmi itte carrément nag moom buñ ko jégleele mooy dayok iraada bi moo tax sax dañuy wax ne maanaam alhimma buñ ko waxee maanaam jëmmi murit fa mu yem léegi soo fi suñ Basiiru xel kom boo ko dégg danaan jëmmi baatu murit fa mu yem fa la itte doog a tàmbale kon bu dee yóbbu nga ko ci yeneen maanaam da ngay gis ne lu xóota xóot lay nekk waaye bu ñu koy waxee nag ci istilaaha mooy tawajjuhul qalbi wa qasduhu bi jamihi quwaati ruuxaaniya ila jaanibil haqq mooy xol bi jublu ak mboolem kattan gi nga xam ne kattanu ruux la jublu ci wàllu dëgg loolu bu dee tasawuf lan moo tax mooy li xusulil kamaali lahu aw li xayri da ngay def ngir am lu mat sëkk ngir moom borom xol bi wala ngir keneen loolu ma it kon baat la boo xam ne lu bëree nga koy taarif arraaxibul asfahaani dafa wax de wal kabirul himma ala itlaaq wa huwa man laa yarda bil himami al xayawaaniya qadra wus'ihi fala yasiru inda rihaayatihi batnuhu wa farjuhu bal yajtahidu an yataxassas bi makaarimi sharia muy lu am solo nee na itti ju rëy buñ ko waxee itlaax ko mooy koo xam ne gërëmut dundam comme itti xayawaan yi mooy lan xayawaan loolu suñ Basiiru xel comme ça da koy wax lu bëri nee na maanaam damay fa faral di wax ne nit ki li fekk itteem weesuut maanaam ut lekk di ko jox see xale bu ma xiifee naa lekk bu ma war a tëdd naa am kër gu rafet naa am oto naa am yooyu noonu kooku nee na itteem weesuut ittee picc yi ndax picc yi noonu la ñuy def bu ñu xëyee dañ naaw wër fu ñu gis ne fii war nañ fay lekk seen biir dana fee ñu dóor ko bu ñu paree tàgg seen tàgg dem tool nit ki nag itteem war naa weesu foofu yëpp nga xam ne du doon loo xam ne mbir am xaalis kese la wala tabax kër kese la gaa yooyu xaw naa baax waaye day doon loo xam ne itti ji kawe la yor ba nga xam ne li muy def du yem ci moom kese li muy def du yem ci moom kese day fexe tabax defar loo xam ne njëriñ li da koy ëpp moom day jàll ci biir famille day jàll ci biir dëkkandoor day jàll ci biir société day jàll ci biir réewam loolu am na ñu ngeen xam ñu xam am itti jege ñoo xam ne ñu sonn lañ ci fii ci réew mi wala koo xam ne ko sonn la fii ci réew mi ba ma nga wax ñu xam da ngeen ko bëgg a xam yor xam-xamam yéen réew mi jekk jaral ko dégg lu nekk jaral lu nekk kon kooku itteem weesu na intérêt boppam ndax ba mu demee jàngi xam-xamam ak yor gis-gisam mën na ko bañ a exploité dem defar ko mu yem ci dëkkam wala dem defar ko mu yem ci biir njabootam
waaye déedéet damay ñëw bokk ak réew mi ñu ñëw ma woo leen ne leen defar réew mi laa bëgg képp ku ma jàppale ci lii bis bu sottee maay kii jégal réew mu doon koo xam ne ba mu ñëwee idée yi nga xam ne yor na ko ci itte ji kawe idée yi dëppoo ak diine la gaa nag lépp moom du mën a nekk 100% diine nag waaye ku denc réer la ku waa daara wuyu la ku nit diine yi wuyu la ci itte ji kawe ji nga xam ne indi na ko mooy ba mu ñëwee itte ji mu indi waa réew mi bañ xoolee dañuy gis ne lii du intérêt jëmmi waa daara kese sax waaye du intérêt jëmmi réew mi kese du intérêt diine ji kese waaye dafa doon loo xam ne intérêt général la nga xam ne saa yu wootee kër diine gu mu mën a doon ak kër maanaam këru tariixa gu mu mën a doon ak njiital beneen kër diine te bokkut ak tariixa bu mu mën a doon dana fa teew moo xam yéeféer la moo xam jullit la loolu lépp dañuy gis ne li ka may mooy itte ji kawe kon Asbahaani dafa wax ne itte ji kawe mooy koo xam ne daal gërëmu dundam ci dundu ko xayawaat yi nii kese maanaam du xaaree jaam ci ay sàkku biiram fees rek wala pëyëb déedéet waaye dafay farlu ci loo xam ne da koy jegleel makaarima sharia maanaam tedd ngay jëf yoo xam ne ci sharia la koy teg buñ demee di jël itte mi di ko jàngat di delluwaat ci alquran ci saxaaba ya ba muy xam ne seen it rijalun la tulhihim tijaratu wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salati wa ita'i zakat mooy gaa yi may wax mooy saxaaba yi seen itte ji gën a kawe duut ëppalante ci ay bànneexu àdduna commerçant itteelul leen jaay du leen itteel bañ fàtte tudd yàlla mooy ba julli jot wala ñu war a sikkar wala ñi woote lu baax loolu xëñ leen xaalis du leen itteel bañ taxawal julli wala du leen itteel bañ am ko war a joxe asaka dañ ko joxe waaye lan moo tax xaalis ba leen itteel ci yooyu mooy yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar bis bi nga xam ne xol yëpp dafay tiit di wëlbatiku bis boobu na moom la ñu ragal yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar kon ñooñu ñu amoon ittile nit nag boo xasee ba nekk nit ni moo ko waxee lay ful ak jom mooy la nga nekk lu nekk rek lu baax lu nekk rek nga doon koo xam ne yaa sa njëkkat alxuraan nee na saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin njëkkante leen kursi leen gaaw leen jéem a njëkkante am njiglu seen borom ak ajana mi nga xam ne dafay yaatu lool ba muy asamaan ak suuf nga xam ne ñu ngi préparé mooy ñu ragal yàlla ajana moom nag boo ko bëgg a am jaam bi kon dafa war a jël itam ji gën a kawe muy am ajana am njiglu yàlla loolu nag mooy di ko jaamu bañ ko bokkaale ak dara waaye di jéggalu saa su nekk di ko jéggalu saa su nekk saa yoo xamee ne dégg ne lii lu bari ngëneel la nga jëm see góorgóor kon ñu ngi wàccee suñu kàddu fii
di wax ne balaa ñuy jeex ñu leen fàttali ne ñu ngi ci weeru Saabaan weer la bu bari ngëneel lool weer la bu yaakaaru lool weer la woo xam ne guddi yu am solo ci surtout ni su Saabaan ga mooy guddi fukkeel bi ak juróom ba tey weer la boo xam ne tamit bëril ci woor ak jaamu yàlla dana ci baax ci mbindeef yépp te lu nit ñi dégle la ci téere yi Sëriñ Tuubaa digle na ko bu baax a baax jëmmi woor googu yooyu kon koo xam ne suñu borom mën na ko kon war ngaa yokk sa itte ci kawe fexe bokk ci fal yatanaafasil mutanaafisoon mooy lu baax la daal nañ ko njëkkante jiiroo te nag lu ci gën a neex mooy lu baax la loo xam ne daal kenn du la si buuf saa yoo xëyee woor kenn doo fekkante kenn di la xata ci oor bi sa koor gi yàgg xam nga lu baax moom dafa yomb maanaam xatul de kenn du si buuxante yow saa yoo xëyee def lu baax yow rek yaa def te yomb na boo xam ne saa yoo awee nit ñi dañ la xatal te doo fekk kenn daane yow sa yoon bopp ngay jël mooy sa lu baax li ngay def moo la intéressé rek kon loolu nit war na see fexe doon koo xam ne du si tayal waaw maanaam yow boo berew sa nekk di wér yow kese nekk di wér doo buuxante kenn ci wér dëgg saa yoo woorate yow kese sa woor gi yow kese te si buuxante kenn du la xatal kenn du la déranger kon nag bis la weer la bu màgg boo xam ne dañ ci màngi ngëneel ci wér de ci saraxe ci julli waaye tamit ci woor ak mboolem ni ñuy sàkkul baax rek waxoon naa fi ne jaamu yàlla dafay màggee ci bis di màggee ci semaine di màggee ci weer waaye tamit day màggee ci barab bu ràññeeku weer yu ràññeeku te Saabaan ci weeru ràññeeku la bokk ñi nga xamee ne aswarul xorom sax noonu la ràññeeku am na sax borom xam-xam yi wax ne moo gën a ràññeeku aswarul xorom woor si moo gën a màgg woor si aswarul xorom kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah lu si rafet nga xam ne ci yàlla lu si ñaar nga xam ne ci ñun ñi la jublu gi mooy defar rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu